délégation bi sëriñ bi àndal waaye di dalal itam mboolem délégation yi nga xam ne dañoo bàyyeekoo ci dëkk yi lu wër ndax mel na ni li wër Ndondal dëkk yépp ñëw nañu waa Ngawul a ngi fi waa Tuguj ñi ngi fi waa Garaas ñi ngi fi waa Njaayeen ñi ngi fi waa Senc Saar ñi ngi fi waa Kër Bukar ñi ngi fi waa Ñaxab Njëwri dëkk yëpp ñii ñëwagut dañoo yëgseegut waaye ñëpp ñi ngi ci yoon xel yëpp tey daje si na fii ci pencum Touba Ndondal Koddu Ngoy ci liggéeyu Serigne Touba bu màgg bii ngir fas ko yéene ànd ak ñun kon Baye Xob nee na mbooleem village yi fi teew te bokk ci Lambaay fu ci nit mën a bàyyeekoo rek village di la dalal ci turu sous-préfet bi nga xam ne moo leen boole yilif ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekkal président de la république ci tund wi kon loolu moo doonoon kàddu yi nga xam ne dañ koy jiital su ko defee ñu toftal ci kàddu yi imam mi nga xam ne moo jiite ndaw ñi nekk ci liggéey bi moom itam xolam sedd na yaakaaram itam dolleeku na ndax kenn ku ne xam na ne bu ñu nee imam rek lépp lu l'islam santaane moom la ñuy jiital ca kanam di ca jëfe ay ndigalam di ca roy ca moom dem ba sax su waxtu yee taxawee ku roy ci moom sa jëf day naax saay kon moom itam mi ngi sant yàlla bi ko yàlla jiitalee ci kanam mbooloo moo xam ne waxtu jot su geesoo gis ci gannaawam borom yi pëstéef borom yi pas-pas yoo xam ne da koy wóor ne ko li mu bëgg rek ñooñee moom lañu bëgg te gisagut lenn loo xam ne lu muy bañ lay doon kon imaam mi ngi sant njabootu dëkk bi ñépp dale ko ci borom dëkk bi ak mboolem waajuram yi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bi rawatina ñi nekk ci jotaay bi mi ngi leen di sant bu baax a baax ci jiital gi ngeen ko jiital ci seen kanam te muy kenn ci seenu njaboot waaye di sant bokki taalibe yi mu àndal liggéey bi ñépp muy azatis yi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bi ak talamis yi ñépp imaam a ngi leen di sant bu baax a baax a baax di sant waa daayira Nuuru Daarayni ci seen taxawaay ndax bis bu set ñooy ubbi njàng mi ci njàngum kuréel ba waxtu fulku bi jot waaye itam di sant waa daayira Murid Sadix muy mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu ndogu yi ak ya ca aju ñoom itam bi weer wi tàmbaleeg léegi bis bu set seenu taxawaay ñi ngi koy gën a jëmmal waaye ñi ngi koy gën a réel bu baax a baax ci li nga xam ne noonu la liggéey bi méngoo kon imam mi ngi leen di sant bu baax a baax di leen dolli ziar di sant bokk yi nga xam ne ñooy jàng téere bi nga xam ne ñoom it ba weer wi teroo ba tey dañoo bàyyi seen yitte yépp te kenn ku ne ci ñoom di borom yi yitte ñu tënk la ci ab liggéey boo xam ne ku ne xam na ne ak jot la laaj waaye ñu wàññi seen jot gépp ba fu waxtu wi jotee ñu ñëw teew si ci barab bi ñooñu itam imam mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax kon xam naa liñ ciy toftalaat rek moo di woote jotaay bi ni ñu bëgg mu mel ni melagul ndax nit ñaa ngi ci kër yi am na ñu jóge ci yeneen i dëkk ñëw ci dëkk bi yendu si fi bis bi tax leen a jóg te ba léegi gisagul leen ci jotaay bi loolu nag jàpp naa ne ak manqué la ndax ku bàyyeekoo ci ëpp dëkk ñëw yendu si ci dëkk baa nga fanaan si fa mbir tax laa jóg ñu dem ba tàmbali mbir moomee ñu lay soññu naa la génn si loolu moom ak manqué mënu ko weesu waaye ñi dëkk ci biir dëkk bi itam weeru yàlla lëmm ñu koy def mbir ci sa ëtt muy lu am solo loo xam ne murit yépp la concerné rawatina jullit yi ngay waaj di waaj bis bu set ngay waaj bañ ne la benn bise ci des ba bis boobee ñëw bañ ne la ay waxtu yu néew a ci des war ngaa mën a farlu ba dagg mboolem sa yitte li des ci ngontum tay bi nga ñëw yeggalee ko fii ci jotaay bi kon ñoo ngi sàkku ci bokki dëkk bi ñépp ñu génn si xam ne ndawul sëriñ bi yëgsi na ki war a def conférence bi yëgsi na mi ngi nii toog di alxaaji Cheikh Mbacke mbokk yi nga xam ne ñoo ko war a dara itam ci liggéey bi ñi ngi fi toog kon fu waay mën a nekk tey dégg suñu kàddu ñoo ngi sàkku ñépp nañu génn si loolu moo doonoon kàddu yi ciy toftal su ko defee mën nañoo gën a jekkal jataay bi te xerewlu ñu ubbil sëriñ bi jox ko mu tàmbali waxtaan wi
kon xam naa dañuy jox al oustaz Serigne Ibrahima Ndar Diouf mu ubbil Serigne bi jotaay bi su ko defee ñu jox kaddu gi Serigne bi mu tàmbali waxtaan wi Serigne bi nag thème bi mu bëgg a waxtaane tey mooy spécial Cheikhul Khadim Serigne Touba ci fépp du bàyyi benn tomb ci Serigne ci ay bindam ci alxuraan diggam ak alxuraan ci digganteem ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci ay kéemtaanam ci liggéey bu màgg bi nga xam ne moom la liggéey ci téere bu màgg bii di diwaanul fulkul masxuun ak xasiida yi fépp Serigne bi dana nu fi duggal ba xol yépp dana sedd insha allahu taala kon ñoo ngi sàkku ñépp nañu teew si mbokki journaliste yi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu média bi ñoo ngi sàkku itam ngeen farlu ba bu leen dara rëcc ci jotaay bi lu fi mat a jël rek na ngeen ko jël insha allahu taala te lépp na ngeen ko wone fii ci Touba Ndondol kon du ngoy la xewee di tëjjal fulkul masxuun bi nga xam ne ñi ngi amee woon digal ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa war di ko jàng fii comme nañ koy defee ci njaareem ci weeru koor wu nekk ren jii mooy juróom-benneelu at bi ñu ko tàmbalee ak léegi ren mooy juróom-benni at yi mat na sëkk fa tabaarakallah te ndigal li at mu nekk dañuy dellu ci sëriñ bi ba mu yeesalaat ko wax ne nekk leen ca te xam ne man ngeen ca nekkal kon fii ñu toog tey Cheikh Mouhamadul Muntaqa lañ fi nekkal bismillah sëriñ Ibrahima tafaddal maskura ala dawam wassalatu wassalamu ala khairil anam sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi zawi ridwani wal tamkin wa radiyallahu an shaykhina wa marjuwina al abdul khadim imamuna wa daliluna al humam sahibul maqulati fuztu hayatan la tura li ghayri mu'jizatan banat usni khairi ayuha as-sada naqulu lakum ahlan wa sahlan wa marhaban بعد تحية خالصة مباركة من عند الله تحية أهل الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وأيضا نرحب بشيخنا وإمامنا ودليلنا هذا الشيخ سرين شيخ ابن سرين شيخ ترد ونقول له أهلا وسهلا ومرحبا sang bi ginnaaw bi ñu sant yàlla mi ñu bind julli ci sangub sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi tax ñu binduñu di jaajëfal Mawlana al Abdul Khadim di jolli suñu jaayante ak moom mi ñu dimbali ci li tax ñu bind ñu dañu leen di nuyoo bi lislaam rek nuyoo bi doy walif nuyoo yépp te benn nuyoo doy walif moom muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sëñ bi ñu lay dalal bu baax di la wax dalal ak jàmm ci dëkk bu nga xam ne fa tabarakallahu seen njaboot rek ñoo fi nekk ndax ñu yaakaar sëriñ bi rek a fi nekk te yéenay sëriñ bi su ko defee kon ñu lay ziyaara bu baax di la jox sa wàccuwaay di la dalal ci jàmm di masawu it coono yi nga xam ne jéggi ngeen ko yépp ba agsi ci jataay bi ñuy ñaan fa tabarakallahu taxaw yi ngeen taxaw ak taxawaayu seen kilifa yi ngeen taxaw yal na ko yàlla doole dëgëral di leen jox suñu nuyoo ak suñu ziyaar bu baax a baax ngeen ak yel ñu ko kilifa yi Cheikh Abdoul Hakim ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci sang bi nga xam ne tey moo fi Serigne Touba di Cheikh Mouhamadul Mountakha ayyadahullahu wa nasarahu su ko defee ginnaaw nuyoo boobu ak ziar boobu ak dalal boobu fa tabarakallahu rek ñuy wax li oustaz waxoon kon daanaka wax ji noonu ma ko laltaayale rafet na lool liggéey bii di liggéey bu màgg muy jàng fulkul masxuun te ku nekk xam na ne loolu liggéey bi Serigne Touba la Serigne Touba nag bu ñu ko waxee mooy lépp lu baax rek ndax al Abdul Khadim jooju rek da ko firndeel xam naa Serigne bi bu ñëwee ci biir loolu ku teewlu te taataan te teeylu da nga fi jëlee bu baax a baax loo xam ne da nga ko mën a jëriñoo fii mën koo jëriñoo fa nu jëm fa tabarakallahu gan goo xam ne dafa ñëw ngir wax la ci la lay jëriñ la nga war a mën a gën a def nag mooy taataan bu baax ak teewlu ak teeylu bu ko defee kenn ku ci nekk waxtaan wi mu jéem ci tànn loo xam ne bu fi jógee dina amaat beneen bind boo xam ne dina ko am digganteem ak boromam digganteem ak yonent bi digganteem ak sëriñ bi digganteem ak yëpp yiw ndax Sëriñ Tuubaa moom noonu la toll ndax moo wax ne làq naa dund goo xam ne kenn mësu koo gis ci keneen ku dul man te loolu nag biir na képp koo xam ne am nga nopp bi yiw kon ñi ngi sant yàlla bu baax moom mi ñu dimbali ci jotaay bu toll nii ndax bëgg ku ko tax koo am lii ndimbal yàlla dëgg la su ko defee kon sang bi ñu ngi lay dalal bu baax a baax di ñaan nag ne ñëpp teewlu te xerawlu na ñëpp yar seen jotaay na ñëpp fa tabarakallahu yittewoo jotaay bu baax a baax xam ne gan gu tedd lañ am boo xamante ni nii fa tabarakallahu la mu junjee kon muy njariñ yoo xam ne ba léegi dañu ngi di ko waxtaane loo xam ne jullit mën na ko gën a yaatalaat ba mu gën a yaatu kon fa tabarakallahu sang bi bala may gën a guddal rek kon dañ lay daal di dalal ak jàmm jox la kàddu gi
bu ko defee di ñaan ñëpp nag nañ gën a teewlu bu baax a baax ndax kii mu ñuy waxtaanale kat buñ ko xamee lépp baax waaye nag suñ ko umpale dara du baax ndax dañuy wax solution waaye Serigne Touba ci boppam mooy solution ndax lépp loo xam ne fa tabarakallahu ab jaam dana na mel ci digganteem ak boromam Serigne Touba ak soññe la ca loola te wax na ca la mat a wax jëf na ca la mat a jëf yar na ci aw nit kon fa tabarakallahu jataay bi amul jataay bu ko gën a kawe su ko defee kon na ñëpp gën a yittewoo jataay bi bu baax a baax ci teewlu xam ne Serigne Touba ci yitteem ju kawe fa tabarakallahu moo tax mu fàggul mu téere bii nga xam ne li ci nekk ci ay njariñ kenn mënu koo jeexal su ko defee ñi ngi ñaan yàlla suñu borom nangu liggéey bi te loolu ñoo kàttanal bu baax a baax yàggal fi suñu kilifa yii te yàggal njaboot gi te barkeel leen bu ko defee bala may guddal ma jox Serigne bi kàddu yi rek fa tabarakallahu ñu ànd ñun yëpp dal te teewlu bu baax a baax bismillah Serigne bi dafa salaatu wassalaam ma naaxa fi lawxin xamam ala rasulil arabi wa alihi wa sahbihi wa man tala min xasbihi sabilahu fi xubbihi ala mamarri alxiqabi zinatuhu biha tazayana alwara wa azzuhum min azzihi aydan jara zinatuhu biha tazayana alwara wa azzuhum min azzihi taqarrara shahidtu anna allaha rabbun wahidu wa anna ahmada rasulun abidu shahidtu anna allaha rabbul xalqi wa anna ahmada rasulul xaq shahadatan maa salatin bisalaam alayhi bil aali wa sahbihi alkiram saddid lisaani nawwir janaani saffi amaani wa zid baraay waj'al kalaami raashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida thabbit saadati wa zidni nuska wa zid talaazumi alkitaaba maska faja'tani bima azaala danka fa biya fasli a'liyan wal anka yaa xayra gaafirin zunuban makka wa xayra qaadirin asiiran fakka ufkub riqaabal muslimiina fakka wa kuffa anhum maa yajurru shakka la yantali soxran huna fandakka yaa xayra man tulaa indaaka bakka rabbaytani bi munzilin qad sakka baabal uyubi kulliha fansakka dayfuka raadin anka yaa man zakka nafsan lahu wal kablu anhum fakka mbokki julli di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. noo ngi sant yàlla bu baax di julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Cheikh Mouhamadin il Muntaqa al xalifatu al aam li taifati al muridiya al faani fi xubbillahi wa rasul wa rasuli rasulihi aani al Cheikh Ahmad Bamba xafidahu llah wa raahu wa baad asxaab al fadila asxaab al saada nuxayikum taxiyat al islam wa naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki jullit yi noo ngi sant yàlla bu baax di am mbégte mu rëy ci teew fii ci dëkk bu tedd bu sell bii di Ndondol waaye di am mbégte mu rëy ci ziyaare si leen ci weer wu mag ñu weeru koor di leen fàttali ne weer wu am solo la weer wu mag la weer wu dara dundal la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Ramadan mooy xolu at mépp buñ ko sellalee te yéwénal ko at mépp baax wa illa fala kon nag ku wax loolu wax dundal weeru koor da Sëñ Tuubaa bu fonkoon weeru koor la wax nañu Rabiul Awwal di weeru gàmm ak shahru Ramadan ñaari weer yi sëñ bi fonkoon na ko lool bu dee weeru gàmm wax nañ bu masaaneen jub si ak weeru koor sëñ bi day ànd ak mbégte moo xam ne mel na ne mënuñu ko xamuñ ko woon ci moom ci aada loo ko wax mu ne waaw sàllaaw nun de taluñu dara ngir gan gu màgg gii nu dëgmal te faaw mu agsi amul genn yitte lu dul waajal ko waaye bu ñëwee ba ci digg bi itam wala ba weeru agsi lépp lu waay mas a bëgg ci moom ci aajo bu bàyyee ba weeru Rabiul Awwal ñëw di weeru gàmm wala weeru koor loo wax Sëñ Tuubaa mu def du ci gàntu dara waaye bu ñu demee ba toll fii ñu toll nii nag tembe ci njeextal li sëñ bi day amaat jeneen xaal loo ko wax mu ni sàllaaw talul dara ngir gan gu mag gii nu gane si woon indi nu ngëneel
te xam gi nu xam ne dañuy wan ginnaaw te mënuñu koo téye tax na dalul mu dara moo tax sëñ bi daan na waajal weeru koor comme ni ñuy teeroo buur yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bil adadi yaay ngën di gan mooy Cheikh Ramadan maa ngi lay dalal di la yaatal ànd xemmemteef mu rëy ci ñëw gi nga war a ñëw mu'azzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi wa rashad weeru mag na ci suñu borom waaye mboolem ahli tuqa ñi ragal yàlla di ahlul ilmi ak rashad gaa yu baax yi gaa yu borom xam-xam yi gaa yu jub yi te am tawféex xam nañ dëgg-dëgg sa dayoo mooy lan commencé na di ko dundal di ko digle di ko dundal xam nañ am na weeru koor boo xam ne dafa ñëw mu woo mag ñi ci njaareem nee na damay séentu gan mag ñi di waxtaan waa gan ma fi war a ñëw Cheikh Ibrahima Fall ku déggoon seen ci wàll mu ne addoom si Bamba weeru koor bi lay wax ci loolu la leen di soññ ngir ngeen waajal ko kon tawfeex jooju murid yi war na noo xam ne seen Tuubaa am na ko ci weeru koor ci la alxuraan wàcc ci guddig Laylatul Qadr seen Tuubaa nee na weeru koor ci la ko ëhlul badri njëkk siyaare si nee na weeru koor ci lañ ko may alxuraan nee na weeru koor ci la am kun fayakun lu mu bëgg ci yàlla bëgg loolu lu mu bañ yàlla bañ loolu lu mu ñu nekkal mu nekk waaye ci kaw nekk bu yàlla gi lay doon ndax xaal la dafa am lu ko jiitu sëñ bi dafa njëkk a wax ni bi mu jub muraadu qalbiya muraadullahi maa masarati rasulillahi sama bëgg-bëgg sama nammeel muy bëgg-bëggu yàlla muy nammeelu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag natt bi mu jur la ma ci yàlla fayee mooy muraadu qalbiya muraadullahi maa masarati rasulillahi lépp lu ma bëggati loolu la yàlla bëgg lépp lu ma bëggati mooy nekk mbir mu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk loo xam ne kon lu jar a bàyyi xel la waaye kay fii bii nga xam ne ci lañ koy màggale ñun am nañ ci suñu xaasi bopp ndax li nga xam ne Sëñ Tuubaa dafa wax ni mboolem lu baax suñu borom jël na ko jox ma ko jox ko sama nit daa feeñ ci dundu sëñ bi feeñ ci ay taalibe bi feeñ ci ak njabootam weeru koor bi ni ko waa kër Sëñ Tuubaa di dundalee jàpp naa ne amul benn dëkk ci àdduna bu ko dundale noonu ñu ngi joxe ay ñam ñu ngi jàng alxuraan ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi def ay istixfaar di def ay salawaat ba ci fulk yi bi ngeen di jàng xam ne ci ëtti kër Sëñ Tuubaa yi rek lañ ko miin loolu lépp day wane ne ñun ñu ngi dundal weer ca gën jaar rafet te bu leen fàtte ni sëñ bi wax na ci nëx ju ne gan aji xibaar ñoñam la gan bu ñëwee ci yow noo ko dalale rek bu demee këram buñ ko ko laajee ak buñ ko ko laajee dana wax ne fa ma demoon nangam ak nangam ak nangam weeru koor nag sëñ bi teel ñoo jàngal ne gan la goo xam ne yàllaa ko yebal ci ñun mooy laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xira tawaati wa sadad gan la bu tedd boo xam ne soxlawul jenn teraanga judul teraangay topp waaye bu delloo dina ne suñu borom dem naa ba dellu si waat de diw ak diw ganale na ma diw ak diw cofor na ma diw moom ak taayal laa ko fekk mu am ko ci man loolu jar a bàyyi xel fulk bi ngeen di def itam alxuraan la mu waxoon la ko suñu borom waxoon yonent bi ci alxuraan xuzil afwa wa'mur bil urf sunna dafa am bidaa am sunna mooy borom xam ne dañoo wax ne sunna mooy lépp loo xam ne yonent bi waxoon na ko sallallahu alayhi wa sallam mbaa mu jëf ko sallallahu alayhi wa sallam mbaa waxu ko jëfu ko waaye wax nañ ko ci kanam moom mu wéyal ko mbaa ñu jëf ko ci kanam moom mu wéyal ko loolu mooy sunna axe bi mooy bidaa orf nag mooy lu baax te lii lu baax ndax cëslaay lii ñu koy defee yàgg na ba ci Cheikh Mamadou Bachir bi nekkee njaareem si Mamadou Lamine Diop Dagana ba ci doomam jooju sin tafsir ñun ñëpp dañ ko daan dundal ci anam bu gën a rafet si mu taxaay waxaane ne mooy anam gi ci gën ndax damay wax ni durée bi ngeen di toog di jàng ful ko concentration bi ngeen ci am bis koor gépp doon nga di am booy jàng alxuraan léeg-léeg sa téléphone sonné nga am noo def
wala nit ñëw fekk la nga toog mu nuyu la te donte sax ku jàng alxuraan waru su ko nuyu fi mu ne borom xam-xam fiq yi bokk na ci ñi nga xam ne waru su leen nuyu ko fekk muy jàng alxuraan. alxuraan moom wa idaa quri'a alxuraan fastami'uu lahu wa ansituu loolu rek moo ci kii waaye jamono bi ngeen tàmbalee fulku ba di ngeen daggee ñëpp toog jublu pen teewlu loolu jotaay ba am solo la jotaay yu ngërëm la jotaay yu tawfeex la waaye itam borom xam-xam yi léegi Imam Malik dañ ko wax ne ko ndax fecc xaraam la mu ni lan mooy fecc ñu expliqué ko mun léegi dañu fexe ba woo ñi mën a fecc ak jumtukaay yi ànd ak fecc mooy tëgg yu demee noonu ñu ñëw def ko sama kanam ma xool ba xam wala ma wax na xaraam na wala dagan ñu indi fecckat yi indi tëggkat yi Imam Malik toog radiyallahu anhu ñu tëgg tàmbalee fecc mu toog ba mu yàgg ñu ni ko lii mooy fecc loo ci xalaat mu ni lii de bu dee mooy fecc moom sorewutu ku ndof waaw mooy bala ngaa xaraamal dara wala ngay daganal dara da ngay xool jëf ci ba noppi moo tax yonent bi ñu ñëwee diine aada yu baax yi mu fi fekk da ko fa bàyyi conservé ko ndax araab bi lu ci mel ni fonk ak mbokk silatu rahim ak ay valeurs yu am solo jikko yu rafet al adabul mardi wala makarimul axlaaq ak fonk kilifa yooyu moom araab yi seen cosaan la woon li araab yi naan aadatul bilaadi kat tariq tax bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee alxuraan dafa ñëw gën a dooleel loola ba wax ne xayrukum fil jaahiliya xayrukum fil islam kon loola da ngay gis ni diine yoon la wu rafet wu am solo pas-pas la bu kawe waaye tey ji toog gi ngeen di toog ñuy jàng xasida yi Sëñ Tuubaa yi ñépp lañ ci war a fekk si du tijaan wala murid da ngay xool li ñuy def mooy lan yonent bi mooy dénominateur commun bi nga xam ne ñépp ko bokk tijaan beeg xaadir beeg ñaseen bi ñépp a bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xasida yii sëñ bi taggu ci boppam xanaa léeg-léeg mu wax ay mayam te wax gi sax jubluwu ci wane boppam waaye sant yàlla lañ jublu wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis loolu la sëñ bi teel a dégg moo tax mu ne gafirtu bil alaayi inni muhaddisun waaye mi ngi ñaan mi ngi julli ci yonente bi mi ngi koy tagg mi ngi def ay istixfaar loolu rek moo ci nekk mi ngi tagg alxuraan mi ngi wane mag suñu borom ak sañ-sañam ak di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam borom Dalaa'ilul Xayraat dafa wax ne bokk na ci njëriñu salaatu ala nabi téere boo xam ne tudd nañ fa tur yonente bi sallallahu alayhi wa sallam julli ca li fekk téere boobu mi ngi dund li fekk téere boobu li fekk tur julli boobu mi ngi ci biir téere bi ñu lay fay aw yiw wala seen yaakaar naa lim julli ci yonente bi ci ay xasida yoo xam ne ba tey loolu daal boo ubbi fekk te lam ca julli loolu am yiw woon mu ne toll kenn mësu koo gis loolu moo tax sax mu wax ni wa'adani al-ajra bila mizaani xasida yi nga xam ne nag ama shahidna bi karam la mooy ginnaaw géej gi sëñ bi nee na xasida yooyu lu dul alquran du xaddis kawe nañ sama xasida yooyu moo ko gën a kawe loo ci bëgg da nga ko ci fekk yooyu nag bari na nooru daare yi nekk mafatihul bichri yooyu yëpp ci la bokk yooyu nag mooy yi nga xam ne boo ko dee jàng te sellal ko loo ci bëgg mën nga ko ci am kon loola lu jar bàyyi xel la ndax xasida day taxaw taxawaayu cheikhu murabbi ci taalibe bi day taxaw taxawaayu Sëñ Tuubaa ci taalibe bi dégg ngeen kooku ñëwoon sëñ bi ne ko dama bëgg ku ma defar sëñ bi ne ko demal ci Balla Fally Dieng mu defar la defar dafa laaj taxoo te man mootuma taxoo kenn ku suñu borom waaye moom defar naa ko waaye sëñ bi xamoon na it ne yàgg dana fi jógee te xaj ne sëriñ dana jafe sëriñ ba ñuy wër dëgg-dëgg mu fàggul nu loo xam ne da koy def ci xaside yi ne wa bi kitaabati rabbi kulla mutaalihin li wajhi rabbi wa bi kalaamiya wa bil ishaara ihdi muridan yatlubul inaara ngir bëgg xaside yooyu murid bu ci jàpp moo laa àggale ci yàlla waaye day fekk rek ñaar yi daje ci mooy da ngay jiital alxuraan ba noppi amul sëriñ sëñ bi waxul ni xasida bu ne sama xasida yi féete nañ kaw sëriñu tarbiya kitaabati faaqat shuyuuxa tarbiya sëñ bi wax na nee na itam kawe na shuyuuxa tarqiya ñi mën a tarbiya nit ci àgg ci yàlla tarqiya la tasfiya la taskiya la tasfiya la ñoom ñëpp
sëñ bi nee na sama xasida yi féete na kaw loola waaye bëggu laa wax ni la bul wuti jib sëriñ ndax ab sëriñ moom bu la neexee nga tàmm waaye nag xanaa doon ma diggante Touba Njaaréem mag Sénégal yëpp benn sëriñ bu la doy amu fi loolu moom mënta ne noo gis ci sëriñ boo xam ne doyu la rek boo xoolee ci wér gi di nga gis koo xam ne la ngay bëgg dana dayee ci moom kon boo toogee ne man du ma am benn sëriñ xasit sàngam rek laa jël mu def mu doon sama sëriñ loolu bokk yi ñàkk xam nga sëñ Tuubaa wax ko te wax ji it weddi wut la mu wax ni féete na kaw sëriñu tarbiya naka noonu jël genn xasida di ko drus lu dul yow di ko drus lu bare di ko baamu looy bokk yi biddaa la amul benn cëslaay ñu mën a wax ne jëlee nañ ci Sëñ Daaru Asan Njaay wala kenn ci magi Sëñ Tuubaa yi mu jëlee ci Sëñ Tuubaa ne xasida gi sàngam nangam ak nangam jàng rek teg te sell waaye jël genn xasida di ko di ko baamu nangami junni yoon wala nangami yoon ci bis wala boole woon yenn xasida di ko jàng ko gën lim bi amul solo limu nangam yoon laa koy jàng amul solo jàng junniy kaamil ñu ne màggalu ndondal gi jàng nañ ci junniy kaamil jàng benn kaamil bu sell moo ko ëpp doole mais yëpp lu jar a bàyyi xel biddaa nag dañ ko lépp loo xam ne rek ci yow rek la sosoo loolu lañuy wax biddaa sunna moom daa nekk nii wax naa lépp lu safoo nag loolu rek mooy biddaa loo xam ne amoo fenn benn dalil te Seydina Abubakar dafa waxoon ni radiyallahu anhu inna diinana mabniyyun ala naqli laa ala munasabati al aqli suñu diine ji dañ koo teg ci tuxal naa ci diw mu tuxal ci diw ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye loo xam ne boo ko dee def bu la laajee foo ko jëlee mënoo am benn dalil loolu la borom xam-xam yi di bañ bu ko defee rek day jur ak réer te lépp looy jëf di ko jëf ci ak réer rek musiba mën na laa jural loolu ma taxoon sëñ bi ne qultu wa qad harrama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi ghayri ilmi hukmi shar'i fii fa nasu dalilun qat'i man kaana jahilan bi fardihi wa lam yas'al fa nafsahu abada wa ghalam kon nag ñu ngi leen di sant bu baax maa ngi xuus sax ci Ibrahima ci dalal gi ñu ngi sant yàlla bu baax ci dalal gi dëkk bi dëkk bu ma neex la ndax bëgg Sëñ Tuubaa rekk fi ne bëgg lislaam rekk fi ne bëgg xam-xam rekk fi nekk ak di ko dund li bàyyi góor gi di wax sant yàlla alhamdulilah amul benn masala diine moo xam ne buñ ko indee fii ci penc mi laaj ko fi duñ am ñu ko tontu loolu sëñ jar naa sant yàlla waaye mag ñi itam war nañ cee dalal seen xel gis nga lépp loo jiite te jiite woo ko xam-xam lu mu rëy mujj gi day daan waaye gone yu mel nii bu ngeen leen amee ci seen dund yaakaar naa seen xel war naa dal ci li ci kanam fi mustaqbal waaye bu fekkoonte ni gone yii fi nekk meluñu ni seen doom yii seen liggéeyee lu ngeen mën a liggéey ci sëñ bi rek mën nañ ko yàq ndax sëñ Muntaxa day wax lu am solo murid yi arab yi nag dañuy wax balaaxa day wax ne yutlaqul aam wa yuraadu bihi al xaas aw yutlaqul xaas wa yuraadu bihi al aam di nga wax dara dinaa bëgg a jubloo wax ak kenn ci mbooloo mi tudd mbooloo mi mépp ngir bëgg koo ko gis ci boppam wala ma bëgg a wax ak mbooloo mi mépp tànn ki ma gën a yeb ci kii bi ma sette ko ngir bëgg mbooloo mi gis ci seen bopp waaye jullum li ëpp ci murid yi bëgg nañ Sëñ Tuubaa tamit dëgg ci ñoom waaye dunduñ ko xamuñ loolu mooy problème bëgg nañ sëñ bi waaye dunduñ ko xamuñ ko bëgg nag bu teguwul ci dund ak xam te xam gi moo war a jiitu dund gi jafe-jafe day am moo tax ngay wax loo xam ne ku ko dégg day xam ne lii nga wax xel rek a tax ak pas-pas waaye boo xamul Sëñ Tuubaa doo ko wax moo tax itam ngay jëf loo xam ne dañu xam ne boo xamul sëñ bi doo jëfe nii moo tax nag borom xam-xam yi di bëgg la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon xadis bu wér bopp téeméer at bu ne suñu borom dina tànn kenn yebal ko mu ñëw yeesalaat diine ji pas-pas yi ràppoon mu dekkalaat ko waaye njumte yi doon am ñu saafara ko waaye ñàkk dégg nii ci yenn mbir yi itam ñu borom xam-xam yi mën koo leeral loolu moo waraloon gaa yu baax yi suñu borom tànn leen ñuy ñëw di yeesal diine yi lislaam kon ñu ngi leen di sant bu baax ci jotaay bii ak bàyyi ngeen bàyyi seen yitte jógee barab yu gën a sori waaye jar na ko nag ndax man mii rek ñëw amaana bu ma toogoon sama kër du ma necc lii
kon may sax day maa dimbali waale te tomb buñ la jox dina waxtaane ko bu gëstoo di nga ci dolli ko ay maalumaat yoo xam ne daanaka dars bu bees lay doon ci yow. waaye itam jotaay yii bokk yi jotaay yu jar di toog la borom xam-xam dañoo wax ne wa inda zikru saalihiina tanzilu rahmati bépp jotaay boo toog ñu fay waxtaanee góor yàlla yi wala ñu fay waxtaanee suñu borom ba ñu di ko fa tudd yërmande suñu borom dafay wàcc loolu lu wér la sëñ bi suñu borom day yebal ay malaayikaam ne def leen ngeen tiim jotaay boobu di leen sotti ay ngërëm ak yërmande ak xéewal li fekk jotaay ba jeexut bu leen dellu rawatina nag jotaay bu ñuy waxtaanee Cheikh Ahmadou Bamba nga xam ne ñëwul kenn ci yàlla ci mu ndax wax na ko bëgg démb rek gars yi yàlla yi sax sëñ bi sonn na leen ci yàlla wax ma laa ñi nga xam ne nag sama classe bi nga xam ne dañoo néew yitte kon jotaay yu mel nii ku la ci woo dalaa dimbali kon ñi ngi sant waat bu baax Baye Góor gi mi nga xam ne ku bëgg dëkk bi la ku bëgg xam-xam la waaye ku bëgg lislaam la ku bëgg ndamal ndondal la nga xam ne suñu ñëw fii ci moom la ko yàlla jaarale ginnaaw boo xamee nag am naa ci yéen cofeel ak fonkeel boo xam ne neneen ànd ak yéen de dem jaare ci sama wëlëre waajur mën naa ko ndax diine digal na waaye nag ngir ànd ak yéen ngeen di ma ko dénk moom laa fas yéene rus naa malaayka yi di ma gis may jug nekk borom xam-xam di jug di dem ci kër bunti buur yi Ousmane Moura mbooloo bi def ñetti xaaj ñenn ñi ne kii de ndof nga ko jàppoon ba muy gone ba tey da ko bàyyeeku ñenn ñi ne kii de mooy borom xam-xam yi innamaa yaxsha llaaha min ibaadihi l-ulamaa borom xam-xam yi yàlla may tawfeex ñu ne kii de am na lu rëy lu muy yëg digganteem ak boromam li tax mu mën a gàddaay lii àdduna ji wan ko ginnaaw am na leneen lu muy yëg lu bokkut ak ñun li ñuy yëg ñenn ñi ne ko demal jëngal dem ci ñoom di nga am ay may buur dana la protéger te loo bëgg ci xaalis dal ko am te di nga am wàccuwaay Xaadima Jaxate Kala mii bokkoon na ñi ko waxoon loolu sëñ bi daan ne qaalu safihun li sarfi anhumu bashari wa ragbati an zawil asyaani fi lbashari wala an zawil aliyaai fi lbashari nee nañ damaa dof ñoom la sëñ bi toog ñi dafa dof ngir lan maanaam soppi gi ma soppi sama yitte rek jëmale ko ci suñu borom wan leen ginnaaw loolu rek a tax wan ginnaaw buuri adduna yi ak seen poñet loolu rek a tax ñu damaa dof qaalu safihun li tafwidi ila maliki amri an ilkawni fi shafin fi kadari qaalu safihun li hubbi xaaliqi maliki walam akun lil baraya ashtaki darari neen ma damaa dof ngir lan bëgg gi ma bëgg yàlla képp ak ñàkk gi ma ñàkk ragal len lor loo xam ne tuyewul ci yàlla qaalu safihun li kawni lam axaf ahadan wa ma rajawtu siwa rahmani al qadari nee nañ ma damaa dof ngir ñàkk gi ma ñàkk ragal lu yàlla ak ñàkk gi ma ñàkk yaakaar kenn ku dul yàlla sëñ bi ne fa qultu xallu sabili watruku azali maa li siwa taati rahmani min watari qaalu safihun li xafi nahja maljaina acheikh chidiya cheikh fahli lxayri fi lxabari wala cheikh lbadwi fi lxadari yu yëpp dañ koy wax maa li siwa llahi ismallah bu xayabani wa jaani lmalakaani dahra min wasari maa lii gadan xiina azrailu yaqbiduni ruuxi nasirun siwa mawlaaya fi l-usri maa lii gadan yawma xashri l-xalqi kullihim rabbun latifun siwa mawlaaya yaa zumari in safahu niya fi wirdin axastu bihi acheikh sidiya cheikh l-badwi wal-xadari falaa akunu rashidan misla rushdihim fa sawfa yumtaazu yawman a'zamu siyari alhamdulillahi is kaana safahatuna idaamata l-wirdi wal azkaari wal fikri sëñ bi nee na bu ma nee ba toll sama wu di génn mbaa ñu may dugal ci bàmmeel wala bis penc bu yàlla y atte jëf yi bu ñuy jéggi siraat bu téere yi wadd ndax buur yi adduna yi mën lañ ma foofa dara ndax léegi maraaxil yi ne sama kanam yëpp ma war faa jaar te yaakaar ma fa kenn ku dul yàlla su ma jëlee sama mbir di ko dénk kenn ku dul yàlla loolu pas-pas bi sëñ bi am mu des ñu ne ko jàngal nag mu ne qaalu li yarkan qaalu lii irkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tooni kulla mahid ñu ma jàngal jëm ci bunti buur yi di nga am ay may te dootoo soxlaal kenn dara sëñ bi ne ne fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi walastu radiya gayri al almi wa diini man ni leen yàlla doy na ma te doy loo naa lu am solo bokk yi ñépp xam nañu yàlla doy na
waaye ndax doyloo nga yàlla mu yàlla doy na ma taw doyloo naa ko lu dul xam-xam ak diine awma ci soxla walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini yaakaaruma ragaluma ku dul yàlla bu ma amee lu ma bëgg moom laa koy ñaan mu may ma ko bu ma amee lu ma ragal itam moo ma ciy musal anna ufawwidu ahwali liman ajazu an xaali anfusihim ajzal masakin sëñ bi nee na ak ndox sax weesuwul jël sa mbir di ko wékk ci koo xam ne moom ci boppam mbiri boppam da caa tëdd koo xam ne mi ngi bëgg lu mu amul di taw da ko wér may jël sama mbir di ko dénk loolu mooy néew yitte bu may dénk sama mbir kay dama koy dénk ki nga xam ne soxlaalul kenn dara te ñëpp aajowoo jëm ci moom yas'aluhu man fi samawati wal ardi kullu yawmin huwa fi sha'ni al maqsud bi kulli hawaa'ij mooy asama am na ko borom xam-xam yi di firi aw kayfa yab'athuni hubbul xitaabi ala jiwaari man duruhum rawdu shayatin naka naa demee ci buntu kër buur yoo xam ne itam seen kër yi ci moom fa la seytaane def ndax lañ fay def lépp lu seytaane bëgg la in kuntu za hazanin aw kuntu da watarin da'awtu zal ayni qabla ar-ra'i wash-shini wa huwa al-mu'aynu alladhi la shay'a yu'jizuhu wa huwa al-mukawwinu ma sha'a takwini إن شاء تعجيل أمر كان ذا عدل أو شاء تأجيله يبقى إلى حين يا من يلوم فلا تكثر ودع عزلي إذ لست من فقد الدنيا بمحزون إن كنت عيبي زهد في خطائبهم فذاك عيب نفيس ليس يغزيني تيجي يوم ما يدخل بانك dañu bokkul ay jubluwaay bu dee dëdd gi ma dëdd àdduna dëgg buntu buur yi ma wan ko ginnaaw nit yi àdduna yi ma ñàkkal leen solo loolu moo ñàkk solo ci yéen ba tax ngeen di ma xeeb ak di ma ayibal wéy leen di ma ayibal loolu woyof na toy ci man yëf yi tàmbali nag sëñ bi nag nekk ci di jàngale ak di yare Muharram 1299 ci njëlbeenu 1300 nga xam ne wax nañu ci la suñu Mor Anta Sali faatu sëñ bi nag tàmbali di def ay tukki yu ndaw a ndaw di génn dama ko ñëw am na ci tukki boo xam ne dem na ba Ndar ànd ak suñu Daam Abdourahmane Lo ci maam askanwar loolu taarix saxal na ko léeg-léeg itam wax nañu sax booba dem na fa ba Gànnaar dellu si waat waaye ñu teg ci ab diir sëñ bi continuer mission bi bàyyam yoroon mooy jàngale ak yare kese daanaka ñu ngi jàngale alxuraan di jàngale xam-xam mu yare ci diine ñu jékki-jékki suñu borom def saafa ni di sëñ bi wax yonent bi ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat yàlla ñi la topp ci yitte te bañ a tey yem ci njàngale mi képp ndigalu yàlla la day delluwaat ci wa anzir ashirataka al aqrabin dellu ci fasda bi ma tu'mar wa a'rid anil mushrikin sëriñ bi dajale nag mbooleem ñi fa nekkoon sëriñ bi li sew sew bu rëy la yaral ñi la topp ci yitte booba xam-xam mi ngi fi waaye xam nañu xam-xamul kese amul njëriñ mbokk yi xam-xamul kese amul njëriñ iblis moo raw ci àdduna iblis moo ëpp ñëpp xam-xam waaye moo gën a bon ci àdduna kon xam-xam bi jëriñu ko boobu sëñ fekk na ay borom xam-xam ñu mokkal alxuraan mokkal koo xam ne kenn musu ko gis ay faaw jàng xam-xam ba am ci ay mustawayaat yu wuute waaye am yitte ju suufe nag mbokk yi borom xam-xam yi ma lay wax kànfoor yi ma lay wax ñoo daan laawaan mag ñi xam nañ laawaan borom xam-xam boo xam ne day mokkal alxuraan lépp boppam sol tuba yu rëy takk ay seet di tari ay alxuraan ay jonga moo wër ko di ko aw bu ne wala aadiyaat ñu ne dabaha fal muuriyaat ñu ne qadha léeg-léeg ñu jóg pakkar ni ñëwaat fal mughiraat ñu ne subha wa zaariyaat zarwa fal xaamilaat waqra fal jaariyaat yusra wal mursalaat urfa fal aasifaat asfa wal naashiraat nashra bu pare wal naash ñuy fecc di sar xolle di tàcc jongame jaay di wëndeelu muy tari alxuraan am na koo xam ne nee na genn guddi gi laawaan na ci bañ may ko ñetti nag addiya ngir laawaan mu neex bokkal nañ alxuraan bu nag waaye dañuy wër di ko fare loolu def seen ñu fekk moo tax suñu borom na ko yar leen ci yitte mooy fexeel ba li ñuy jàng nañ koy jëfe
seetal loolu mooy himma boobu moo tax ab murid li mu war a njëkk am mooy yitte ju kawe ci boromam yitte ju kawe ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa sëriñ bi nag dajale ñépp daan ne képp fi njàngum kese indi woon am nga xoriya delluwaat sa kër képp koo xam ne nag li ma bëgg nga bëgg toog fi ñu ànd liggéeyal suñu borom fa man araada maa aradna falyasir bi sayrina wax nañ ni mbooloo mi ñenn ñi dañoo dem ne ko li ngay woote xamuñu ko comme jàng rek nu fi indi woon te moo doonoo jàngal bari ñu dem am ñoo xam ne demoon nañ waaye dellu si waat nañ am na ñoo xam ne nag demuñu dañoo toog ànd ak sëriñ bi mag ñi ko njëkk a topp bi mu waxee loolu si Adama Gueye ci la bokk taarix xamal nañ ñu ni si Adama Gueye moo mag Sëriñ Tuubaa tarbiya na sëñ bi ne awal man bàyyi Adama Gueye mooy ki njëkk a sukk sama kanam ne ma aslamtu nafsi mbokk yi kooku bu ñu koy fàtte si Adama Gueye Sëriñ Tuubaa bari nay taalibe lool ay nit ak ay jinne waaye nee na si Adama Gueye njëkk a jébbalu ci moom bi sëñ bi dem ci géej gi boole ko sëñ Mbàkke Kajoor ne ko def ko sa sëriñ sëñ Adama Gueye di ko jox addiya bi sëñ bi demee ci géej gi ab diir la faatu sëñ Mbàkke Kajoor woo borom Daaru Muxti mu waajal ko sëñ Mbàkke Kajoor jullee ko denc ko Mbàkke Kajoor lu am solo bokk na ci njëkk a topp sëñ bi nga xam ne ñoom la sëñ bi tàmbalee liggéey bi sëñ Masamba Diop Samb moom ba muy ànd ak sëñ bi woote bi amagul sëñ Mor Anta Sali moo ànd ak sëñ bi seeti baayam seeti seen wëlëre bu ñuy wax Serigne Mor Sarr biñ demee xam nga rek ndaw la ànd ak baayam sëñ bi ko amoon teggin la boo ànd ak baayam bu demee baayam bu dee waxtaan wala muy julli day beru nële ngir teggin ni joxoon sëñ Mor Anta Sali da ko fonk warmaal ko ba diiru sëñ Mor Anta Sali di ne wotewul dara taxawul dara du ko wooye sax bàyyi sëñ Mbàkke Kajoor daa wax bàyyi waaye sëñ Mor Anta Sali lay wooye sëriñ sëñ Masamba Diop Samb desee dégg bind bi dem gis ni ndaw lii daal mel na ne am na xam-xam mu ñëw jege ko tuuti bi mu ko waxtaanee moom laaj ko tuuti ci bind bi sëñ bi leeral ko ci loo xam ne ki ko jàngal sa xamul mu ne yow moom bu ma jàngatee ci kenn ku dul yow damay taxaw foo ne danaa la fekk bi sëñ bi delloo Paataan ànd ak bàyyam sëñ Masamba Diop Samb laxas fekk sëñ bi Paataan sëñ bi jógee Paataan ñëw Mbàkke Kajoor mu fekk ko ngir xam-xam bu leer Maam Cerno Birahim borom Daaru Muxti bi mu gënee àdduna téere bi mu njëkk takk sëñ bi ko bind jox ko moo tax sëñ bi ne Ibrahima allazi lam yuxaalif nii laa fi sigarihi wala fi kibarihi Cerno Birahim mooy ki nga xam ne mësta wuutanteeg man ci dara du ci ak ndaw ba ni nekkee mag ndaw lu am kilifa bokk ak ni benn bàyyi sa waajur soxna Fatou si Diop di tànneef bëgg Sëriñ Tuubaa lépp tàmbalee ci moom ba sëñ bi tuddee ko doom soxna Diop Mbacke Sëriñ Tuubaa tuddee doom waajur borom Daaru Muxti te sëñ bi doom ju góor ji mu am yonent bi la tuddee jigéen mu tuddee la waa kër yonent bi waaye tuddee na waajur borom Daaru Muxti doom ngir bëgg bu ko soxna Fatou si Diop bëggoon moo tax jigéen bu amee xëy mu rëy ci Sëriñ Tuubaa mën na caa am lu ne soxna Fatou si Diop dafa bëggoon sëriñ bi di ko topp di ko wóolu di ko yaakaar ba seen kóllëre fi mu tàmbalee Poroxaan la bi si Mor Anta Sali nekk bi ñu wooyee sëriñ si Saalum ca jihaad ja si Mor Anta Sali dem fa yóbbaale soxna Jaara ak soxna Fatou si Diop benn bis dañoo xëy dem ca teen ba di wëgg wala di wut ndox mu toggee ñu yeex a dem ba waa dëkk ba root ba yóbbaale seeni bagage ñu dellu siwaat soxna Fatou si Diop dellu siwaat ànd ak soxna Jaara ñëw ni si Mor Anta Sali tey de kër gi boo moytu buñ togg ndax amuñu ndox muñ toggee si Mor Anta Sali laaj leen lu ko waral ñu ko dañoo demoon te teen ba di wëgg di wutaale am ndox waaye bi ñu demee amuñu yenn bagage wala yenn jumtuwaay yoo xam ne mën nañ cee wute am ndox sëñ bi boobu tout tànk la mu tàggu bàyyam ne ko ndax mën damaa dem bijjanti leen ni si Mor Anta Sali ne ko waaw sëñ bi dem wutal ko aw lay bokk yi karaama nekkul loo xam ne foo toll di fa wane borom xam-xam yi àgg ci yàlla sax ëllëg tasawuf dañuy xeeb loolu sax wàll bi wane ay karaama dañuy dem ba sës rek Ghazwat Tabuk dégg ngeen ko jàng ngeen ko ci siira xare bu metti ñu dem ba seen ndox jeex amatul lu naan ñu ñëw ne yonent bi xare bi tàng na te jur gi amuñu lu naan te doomu aadama yi itam buñ naan lu baax dañuy faatu xam nga lu yonent bi wax dañ sàkk pexe ñu xool amuñ benn pexe ñu ñëw wax ko yonent bi ku oyofoon sallallahu alayhi wa sallam
moo tax ak woyof àggoon na ci même bu daan jub mbooloo ñu jug di ko màggal sax da ko daan bañ da daan wax bu ngeen ma séeni ma ñëw ku ne fa nga toogoon na nga fa toog waaye Seydina Hassan ibn Sabit ma ne ko du ma ko def mukk ajibtu liman lahu aqlun wa fahmun yara hadha jamala wala yaqum yéem naa dof bi gis taar bu mel nii seen ko mu ñëw te du jóg man du ma la maîtriser de ndigal loolu du ma ko jëfe fu ma la seen ngay ñëw danaa jóg ak màggal la ñun ñëpp yemuñu ngir woyof ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni nañ xool léegi lu fi des ci ndox ñu dem xool li fi des ci ndox ñu def ko ci kubéeru sa la wala boo ko defee ci sa loxo nii sax du fees ñu ko lii rek a fi des ci ndox mu jékki-jékki ne nañ indi bagaan yi ak def waaye yi ñu indi lépp mu tàll loxo yi baaraam yi yëpp di génne rëbina baaraam bu ne doon ab rëbina ndox di ca ballee di tuuru loolu la sëñ bi ne ci jazbul xulub nu mu ko waxatee sax wan fajaral maa un namiri min yadi si takarrur daa tàllal loxo yi nii rek baaraam yëpp di génne ndox ñu duy ba seeni bagaan fees ñu naan sangu wëgg seen jur eppiwul soxna Jaara wujj mu xam ne ngëneelu yàlla mooy seen Tuubaa mu dellu si woo sëñ maam Cheikh Anta woo sëñ Afia ne leen seen mag ji bu leen ko jàppe mag de dégg naa seen bàyyi ni mu àggee ci yàlla ak cër yi mu am ci yàlla mu koy dénk boppam bu leen ko jàppee mag rek di ngeen am lu leen naqari loolu moo waral ñoom itam ñu bokk koo njëkk koo topp sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na sëñ Tuubaa toog na at Mbàkke Kajoor ak lu topp doog faa jógee nag sanc Mbàkke Bawol sanc bu yéeme bokk yi Mbàkke Bawol mooy cosaanu sëñ bi ndax ay maamam fa lañ nekkoon waaye Mbàkke Kajoor du cosaanu sëñ bi bu ci nekk si moo doon sëñ moo doon dem yóbbaale ko bàyyam yóbbaale ko fa waaye nag comme sëñ bi daa woote lu bees woote yoon bu bees moo tax mu dellu ci cosaanam dem Mbàkke Bawol sanc bu yéeme 1194 ci hijriya wala 1779 ci miladiya ci la Maam Maaram sanc Mbàkke Bawol sanc bu yéeme Maam Maaram Jolof la dëkkoon fi ñuy wax Mbàkke Jolof booy jub daara barabam mi ngi ci kaw tali bi daa amoon mbokkam moo xam ne moom Maam Maaram ku ñuy wax Serigne Malamine Sarr dañoo bokkoon Serigne Malamine Sarr ca Caarin Jam ñoom ñaar dañoo bokkoon di jàng xam-xam ca Maam Masamba Thiam ca Caamin Jolof Serigne Malamine Sarr moomu nag la demee sàkkal pexe ray ko xam nga ab Serigne ñëwewul gànnaay Serigne si yëpp dem na dañuy sot ñu ray leen jàpp doo koy Maam Maaram nag ñëwoon fa di jaare si gin di jaare si Maam Malamine Sarr moom ginnaaw bi lu yéeme am ca sëñ Maam Masamba Thiam yi ma leen di wax ñu bari ci kàngami borom xam-xam yi moo leen jàngal moo jàngal Maxtaar Ndumbe bu sëñtoon Kokki Jóob jàngal ku ñuy wax Serigne Siin Laykan ñëpp moo leen jàngal xam-xam ñu daal di wàlle xare nag daal di woolu Maam Maxtaar Ndumbe ngir mu ñëw jàppale leen ci xare bi Maam Maxtaar Ndumbe ne leen mën na maa ñëw de ku ma woo ci jihaad dinaa ñëw waaye ku ma woo ci xare nag du ma ñëw bi mu ñëwee am fa ab diir dameel amari ngóone ndeela gis ci Maam Maaram lu mu gisul ci benn sëriñ mu ne ko yow de bu ma xamoon ni sëriñ si ni yow la mel ni nga mel lañ mel du ma xeex ak ñoom dama bëgg nag nga dëkk fi ak man Maam Maaram ne ko fi mu nekk nii moom mënu maa sañ ci benn dëkk mu ne ko dinaa la fi may suuf itam su yaatu nga fi bay mu ne ko xanaa ma sampal fi sama taaw kon toxal ko fi waaye man mënu maa ñëw daal di fi sancal ab taawam muy Ahmadou Farimata mooy taaw Maam Maaram bu góor Ahmadou Farimata moom sanc bu yéeme benn bis juróom-ñaar fukki buntu kër leen sanc benn bis ginnaaw bi fi Ahmadou Farimata jógee Ibrahima Awa Ñang doon ko moom dëkk bi bi fi jógee Maam Balla Aïcha way jur si mor am seen doon dëkk bi moom ginnaaw bi ñu ray ab taaw ma Abdou Khadir mu ni dëkk bu ñu rayee sama ab taaw dëkk ma fi nekk daal di toxu
daal di gàddaay dem ngay loolu moo tax ñu naan maam Balla Aïssa ma ca ngay bi maam Abdou Khadir faatoo ñaari at lañ ci teg wala ñett Serigne Ahmadou Dieye ñëw moom dëkk ba Maba woote jihaad ca Saalum Serigne sépp dem Mbàkke Bawol daal di gént lu jar bàyyi xel biñ dellu seen nag gën nañ fi kon dëkk bi gert na bu yàgg ndax buñ fàttalikoo ne Serigne Mor Anta Sali bi mu jógee Saalum ñëwaatul Mbàkke Bawol Patar la dem jóge fa ñëw Mbàkke Kajoor faatu kon ñoom biñ ñëwee fekk nañ dëkk bi gént ndax dañ fay gëj weeru safar 1302 dëppoo ak 1884 ci weeru octobre